am na yoo xam ne waru ko woon def. d'accord laay bu ñu ci jógee dañuy tax bi nga xamante ne mooy Pape Sidi Fall laay nag Pape Sidi Fall moom nag yëkkati na kàddu waaye nag laay dafa dal ci kaw féministes yi parce que nee na jamono ji laay ñooñu dañuy woo soxnaam naan ko saay boo bëggee tas rek mun nga ñu comme mbokk mun nga ñu woo ñun ñu ngi fii nii dinañ la jàppale nee na ñooñu ay seetaani lañu ay naafekk lañu lu ñu war a liggéey duñ ko liggéey mukk lu dul jéem a tas say jàmbur yi. soxna yi Pape Sidi Fall nu mu tudd. soxna télé bi foofu lay liggéey. mais xam lu garaaw. xam lu garaaw. xam Pape Sidi Fall moom ñu ngi koy nuyu au passage moom ku baax la. wallaahi te di Baye Fall aussi. waaw Baye Fall la. man dama koy suivre man dama koy topp. man dama koy xam lu moo tax. man du ma topp du ma seetaan ay n'importe qui du ma seetaan ñi nga xamante ne nii mënuñu maa indil dara mais Pape Sidi Fall dama koy topp Instagram dama koy topp ci télé bi mu ne en plus tamit li ma gën a neex mooy booy yi nga xam ne ay booy yi créé ay booy xale yu am 10 ans 12 ans ñoom di créé jeune talent yu ndaw yi di créé ay affaire moom da ciy sonn di sonn tamit barki Demba Ndiaye ci la sonn ci ku mel ni néew bi defal ko teraanga mais saytaane moom weesuut ngay woo jabaru jàmbur naan ko boo bëggee tas xam nga loolu te Pape Sidi Fall barki Demba Ndiaye la teral jabaram oto wallaahi léegi nag ñooñu waaw léegi ñooñu di wax noonu naan ko boo bëggee tas ak yooyu yàlla nañ ci yàlla musal ñooñu teenoo wut ku leen may oto wala ñu wut ku leen may kër te Pape Sidi Fall kuy raam di la bokk boo amee oto du la fi ba wallaahi da lay yóbbaale te Pape Sidi Fall da koy leer ni soxnaam boobu na xaar kër waaw ku lay may oto moom bu amee kër dana la ko may mais ñooñu nag saytaane moom weesuwut ngay dem ci kër jàmbur wala ci mariage jàmbur ci jabaru jàmbur naan ko boo bëggee tas nga ni ko ñu ngi fi léegi ñooñu noonu dañ leen faa yebal waaw ñooñu noonu est-ce que am nañu jëkkër jar naa laaj ñooñu noonu est-ce que am nañ li soxna yi Pape Sidi Fall est-ce que bëgguñu ko tamit waaw mais buñ ko bëggee nii lañ koy defee di bëgg a tas lii moom yëfu soxla boo bëggee tas mel ni boo gisee que jëkkër ju baax ndey doo ci langaam waaw mais bu fekkee jëkkër ju baax wuy ma fii boo defa ndànk boo bëggee am jëkkër ju mel ni Pape Sidi Fall da ngay xool ne na noo wiiree mais doo dem naan ko naan jabaram soo bëggee tas loolu moom ak caytaane dong la ak ba pare ak mbon loolu moom mbaa du stratégie non du maître El Hadj Diouf bi moo ko ñëwaat loolu du stratégie loolu xam nga lan la soxor dañ ko yéenewut donc te Pape Sidi Fall moom dara jotu ko du dof dara jotu ko nit la li mu def nag wax na dëgg na taxaw ci télé bi artu leen parce que tamit ñoom comme que ñoom ci yooyu la ñuy dox jéemu ñoo dox ci ni Sénégal avancé di dox ci ay di tas sëyu jàmbur ñu ngi indi loolu bàkkaar la de ñoom yàlla bu leen ci ñoo gis nga bi ñu koy wax bu leen weñ coroxaanoon dañuy dee lu am na wax yoo xam ne boo koy wax bu la ciy wen du coroxaan ngay dee dafa pare ñu ngi doon yëngal aras de sëyu jàmbur ko koy de yàlla defar nga naan da nga yàq ñi am fit yàlla na leen yàlla soppi noo gisee loolu d'accord naa mu def parce que mun nañoo dem ba ci biir ñoom mun nañoo influencer jabaram ba le fait que mu divorcé ak moom l'essentiel daal li ñu def waruñu ko woon def ndax déjà rek moo tas rek dafay yëngal aras yàlla dafa sib loolu noonu léegi mu jël jabari jàmbur ngaan ko ay da soo bëggee divorcé ñu fi mun nañ laa jàpp ñooñu daal yàlla dégg may si ñii ñoo garaaw wax du yàlla lañ ci yàlla Pape Sidi Fall damaa bëgg Pape Sidi Fall dégg la ma bu baax ñooñu dama ñii ñoo soxor yàlla na leen yàlla soppi ñuy wax loolu yàlla na leen yàlla soppi ndax lii lii dafa garaaw est-ce que xam na ñoom ñaar Pape Sidi Fall ak soxnaam lan lañu seet ak lan la ñuy dégager ci seen sëy ak lan ban complice lan am wallaay nga ñëw yow di woo benn jabaru ak ñoom fu ñu jaar ak fu ñu egsi tey ba yàlla def ñuy dencante ñoom ñaar laaj xam nga ñooñu duñu waaye yow ma ñëw ñii yow waa féministes yi ñoo bindoonu tama ñenn ñi féministes yi waa ñenn ñi ñoo bindoonu tama ñu tëggee leen ñaari boor ñii yàlla na leen yàlla changé tey laay sàmm wër na yàlla man dama laa bëgg non dama xam ne kat sëyub jàmbur nga koy waxuma la sax sëy mais relation jàmbur rek boo coy wax ca loo xam mais naan ko ay boo bëggee yow affaire yi loolu li olof li waa ji naan c'est catastrophe loolu c'est catastrophe comme oto mbalit buy vidé ji mbalit loolu baaxul ba tasee baaxul loolu nag nekk nag laay kàddu yi nga xamante ne Pape Sidi Fall yëkkati na ko jëmle ko ci ñenn ci ay féministes yi nga xamante ne ni nee na ñooñu dañuy woo soxnaam naan ko saay boo bëggee tas rek ñu ngi fii dinañ la si jàppale laay nag buñ ci jógee da ngeen tàbbi si nga xam ne mooy Ben Matar nag moom nag dañ ko invité woon démb si émission bi nga xamante ne day daw fële 7TV moom nag yëkkatu kàddu di jëmale ko ndey si ki nga xamante ne moom mooy
Pape Alé Niang moom nag nee na dafa demoon seeti ji Pape Alé Niang fële sa si bi Kotaan prison bi fa nekk nee na wante mu gis ni Pape Alé Niang gëm na yàlla lool mais nangu na aussi dogal mais nangu na ni fee mu nekk nattu dongu tey loolu moom moo ko fa yóbbu nee na parce que dem na ba Pape Alé Niang sax day wax sax prisonniers yi kii comme boog ñi leen di garder pénitencier yi waaw naan leen man ak ñi ñun ñoo yem ni ngeen may traité tey noonu laa bëgg aussi man mi tamit ngeen defee tamit ñee mu ne tey amul journaliste la amul leela mu ne tey man ak ñoom ñoo yem comme nag laay muy wane ni nangu na nattu bi ko yàlla jox te nee na incha allah rabin lu mu yàgg-yàgg dëgg moom mooy mujj. waaw xam nga tey moom tey mi ngi doon génn ci télé di wax. waaye xam na ni moom nit la comme nit ñi. dëgg la tey li tax mu wax loolu tey mën nañuy jàpp ni moom journaliste la rek indi nañ ko tey mën nañuy néewal ñee. di kii nii te loolu mën na koy déranger moo tax mu tellee na wax boppam ni leen mën ak ñi ñoo yem. te effectivement. fi mu ne jombul kenn. wallaahi waaw mais dañuy ñaan rek yàlla musal ñu ci. parce que day bañ laay ñu defara ko comme genre xam nga. différencier leen naan waa kii journaliste la kële ne la lee la léegi nag day bañ a vexé ñee léegi nag moo tax mu ne leen loo leen defal ñee rek man aussi ngeen kiiwal ma ko amul ni journaliste la amul ni lee la. waaw xam nga loolu mu wax noonu. dafa nekk yoon. en plus tamit day encourager ñeneen ñi mu fa fekk. dëgg la day wan ni leen ñun ak yéen benn lan. te it ñoom fi nu nekk noonu jombul kenn. xëy na tamit moom xolam. moom mayu ko ñu koy defal yenn di bàyyi yenn yi. donc looloo tax rek muy wax loolu mais nag jàmbaar la. ndax tey moom ni mu doon ci réew mi tey moom moo tax mu ñëw ni leen ñun ak ñi yem wax ko ñi nga xamante ni ñoo leen di garder mooy pénitencier yi. mun leen mën ak ñi ñoo yem te c'est normal. nit ñi ñëpp ñoo yem ñoo yem ni ñuy taxawee ñoo yem ni lu ñuy def li kii di def moom la kii di def li kii di yëg moom la kii di yëg àdduna moo demee noonu donc day encourager aussi tamit ñi mu fa fekk. pour ñu bañ a décourager quoi. loolu la moom lu rafet la def vraiment. Ndeye loolu la nekk na kàddu yi nga xamante ne ni Pape Alé Niang wax na ko jëmale ko ci Ben Matar. loolu rafet la Pape Alé Niang acte boobu mu def moom daf la parce que Sénégal dafa baaxoo nii soo amee soo doonee kenn wala nga am daraja wala nga doon nit koo xamante ne da nga puissant rek. soo nekkee ci benn milieu dañ leen di jël di leen gënale di leen ràññee yaa ngi comprendre dinaan kii moo def li wala kii moo